kaaraangeel kër lu am solo la loo xam ne sawara du dugg ca kër ga musiba du fa dugg saytaani du fa dugg rab jinne lépp lu bon suñu borom subhaanahu wa taala ba ci gaaf suñu borom dana ko musal ci kër ga jigéen joo xam ne dafa am gaaf sax bu fa duggee rek gaaf ga day toj ok léegi nag kon koo xam ne dangaa bañ sa kër lakk wala sa palaas wala lépp loo xam ne bëgg nga suñu borom musal ko ci ak lakk ci sawara waaye lii it boo ko defee ci kër daf koy aar ci lépp maanaam kër ga dana mucc ci seytaane dana mucc ci rab dana mucc ci cat mbokk yi xam ngeen luy cat mooy lu mel ne li amoon ci vendredi bii passé loolu mooy cat mooy ñu def émission ba ci digg ba ndaw ko ndaay ñëw xaw ma lu ñu def émission ba dagg loolu mooy cat tey nag teel naa jël samay matukaay waaw ngoog boobu ba tey ñi ngi wëndeelu rek waaye amuñu fuñ jaar ba yegsi alhamdulillahi rabbil alamin may nuyu bu baax sama wayjur di sama yaay di sama xarit mama jaaray Diallo jërëjëf Diallo yal na yàlla sàmm la te sàmm sa njaboot moo xam ñi ci biir réew mi ak ña ci bitim réew soxna jaaray Diallo ku baax la mën naa xam ku ko mag mën naa xam ku ko ëpp xam-xam mën naa xam ku ko ëpp alal waaye ku ko gën a baax moom mënuma koo xam waaw loolu moom loolu la yàlla dogal ku ko gën a baax gën koo bëgg lu baax gën koo tabe loolu moom mënuma koo xam mama jaaray Diallo jërëjëf Diallo yal na yàlla sàmm la te taxaw la loo xam ne dafay aar kër ba du lakk kër goo ko defit seytaane du fa dugg waaye jinne du fa dugg rab du fa dugg ak njabarit du fa dugg te xam nga ëmadi lu ci gën a neex secret bii may bëgg a wax kër goo ko def boroomu gaaf du fa dugg maanaam lu ñu naan jigéen ju am gaaf wala góor gu am gaaf maanaam képp koo xam ne dafa am gaaf insha allahu taala du mën a dugg ci kër googu mbokk yi loolu am na njariñ torop ngeen bàyyi ci xel kër goo ko def ku am gaaf du mën a dugg ca kër ga saa su borom gaaf naree dugg ca kër ga rek gaaf ga day toj kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo waa ngeen jox ma solution live bu naan pendant la fin xaw ma lan nangam ak nangam xaw ma yu kenn xamul man daal waa TikTok jaaxal nañ ma il faut ñu jéem laa justifier loo ci ne doo rëboo pour sa live mën a continuer waaw baax na dëgg yàlla moom xanaa waa TikTok war nañoo xam ne Sénégal amul rëboo kon live bi buñ gisee ne Sénégal lay jógee dindi nañ ko de buñ gisee ne Sénégal lay jógee war nañoo xam ne du ab rëboo parce que nii ma solo rëboo buy sol dara fu mam du dëgg kii nee na fréquence Diourbel day ñëpp a ngoy revendiquer waaw fréquence Diourbel Alaaji Asan Gueye fréquence Diourbel ñëpp a ngi koy laaj Birane Ndour fréquence Diourbel ñëpp a ngi koy laaj Youssou Ndour fréquence Diourbel ñëpp a ngi koy laaj bi ma demee fan yi njaareem li ma ko wax kenn xamul nu mu toll Jóob yaakaar naa ñoo àndoon fréquence Diourbel bi ñëpp a ngi koy revendiquer ci ne rajo Diourbel bi yàgg na torop ay weer xaw ma ay at ba mu gëjee tàkk ak léegi kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax ñu ngi koy sàkku ci kilifa yi tàmbalee ko ci directeur de la rajo directeur de la groupe ba ci PCA mu di Youssou Ndour ñu jàppale waa Diourbel fréquence bi mën a dellu si pour ñu mën di déglu RFM loolu am na solo du dëgg léegi nag koo xam ne dafa bëgg a aar këram ba musiba du fa dugg lépp luy yàq du dugg këram insha allahu taala da ngay bind bismillahi rahmani rahim 313 basmala ngay bind ñetti téeméer ak fukk ak ñett boo noppee nga bind hala atee ala linsaan hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskuran ba saar wa jeex saaru hala atee ala linsaan moom ngay bind ba saar wa jeex takk nga bind ko benn yoon boo noppee nga xool ci sa kër
fu la soob ci sa kër rek maanaam kër gi fu la soob ci biir kër gi nga def ko téere takk ko ca kër ga bu la neexee nga def ko foo xam ne kenn du ko gis moo xam ci néeg la moo xam ci buntu kër la moo xam ci ab koñ ca kër ga moo xam da ngaa wutu kees goo xam ne dañ koy daaj ba mu wër nga def ca téere ba gas ko suul fu la soob ci kër gi daal mën nga ko faa takk wala nga def ko foo xam ne téere ba du yàqu li feek téere baa nga ca kër ga boo ko defee ba noppi nag da ngay jàng 12000 basmala bismillahi rahmani rahim 1000 2000 3000 ba mat 12000 benn yoon képp nga koy def lii de gépp kër goo xam ne def nañ ko fa na la wóor ne waxuma la seytaane rabak yu ni mel waaye réew ma nga nekk bu doon tàkk bay doonub doom kër googa moom waxuma la jëmmi kër ga waaye ku fa dugg moom mucc na ba faaw maanaam sawara du fa dugg musiba itam du fa dugg mbokk yi kaaraangeel kër lii moom itam gis ngeen ni musuma koo wax musuma koo joxe képp ku ko defit insha allahu taala luy ay njariñam bu ci yàlla àndee di nga daje ak moom kaaraangeel kër lu am solo la loo xam ne sawara du dugg ca kër ga musiba du fa dugg saytaani du fa dugg rab jinne lépp lu bon suñu borom subhanahu wa taala ba ci gaaf suñu borom dana ko musal ci kër ga jigéen joo xam ne dafa am gaaf sax bu fa duggee rek gaaf ga day toj góor gu am gaaf it bu fa duggee gaaf ga toj gaaf ni ko jigéen di amee noonu itam la ko góor di amee waaw kon loolu it ngeen bàyyi ci xel am na solo noonu itam la ko matériel di amee danga gis koo xam ne day yorub oto di ko dawal du am benn jafe-jafe mu sensé oto booba am beneen tàmbali di am ay tolof-tolof yoo xam ne moom sax mënu koo expliquer tolof-tolof yu dul jeex yoo xam ne moom ci boppam sax da koy jaaxal fekk matériel booba moo amee gaaf léeg-léegit mu nekk ci mbub léeg-léegit mu nekk ci yére mbub moo xam ne dafay ànd ak gaaf ba saa soo ko solee rek say mbir day yàqu kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam na solo waaye bu ngeen bëggee itam lépp lu ngeen di lijjanti muy sotti mbokk yi dee leen sol lu mboq tey sol dàll yu mboq amadi mboq mooy zone boo dee sol yére bu zone di sol dàll yu zone lépp loo lijjanti day sotti naqar moom dee ko dégg rek waaye doo koy faral di gis incha allah foo demit loo fa lijjanti bu ci yàlla àndee dina sotti ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax